alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer na amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul moom. noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq tey ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. bokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci mbugal mi yàlla di mbugal ñàkk a génn asaka. maanaam ki nga xam ne suñ borom daf koo jox alal asaka jot mu war a génne asaka, mbugal mi ci suñ borom di teg mu waral ku yàlla jox alal nga war a génne asaka, bañ a génn asaka, ñàkk a génn asaka jooju am na mbugal mu suñ borom di def ci jëm ñi borom alal ji, waaye am na lu mbugal moo xam ne ci mujtama bi lay doon. asaka nag mbokk yi kenn ku ci nekk weer wa nga tàmbalee commerce sa alal weer woowa rek sa ngay tënku, bu dee weeru koor, bu dee weeru tëbaski, bu dee weeru tam xarit, bu dee weeru mën a doon. su boobaa ci ngay tënku mën a xool sa alal la cay azaka ja nga mën koo génne bu fekkee ne am nga nisaab bu tax nga mën a génne azaka. nisaab boobu nag bu boobaa yaa ngi xool 85 grammes or, gramme bu ci nekk ñaata lay jar nga multiplier ko par 85, lam la jox su boobaa mooy nisaab bi nga xam ne moom nga war a génne azaka bu fekkee am nga ko. bokk yi ñu bàyyi xel ne yàlla moo ñu bind ñun ñëpp, bi ñu bindee moom suñu borom dafa seddale wërsëg yi ci ay ngëneelam, waaye ci biir wërsëg yooyu mu doon seddale mu am ay ngënale yoo xam ne yàlla daf ko cee def. waaye ngënale yooyu bu ko suñu borom di defee ci ak maanute la ko def, defu ko ci ak parparloo, defu ko ci yaama neex, waaye ci ak maanute la ko yàlla def. yàlla moomu nekk mooy alfaalu lima yurid, lu ko neex mu def te kenn duna ko lu tax, pourquoi, lu waral nangam amul ci suñu borom. kon moom lu ko neex mu def te kenn duna ko lu tax. deesu ko laajit li muy jëf li tax mu di ko jëf. kon nit ki ci nekk fa sa wërsëg tollu bàyyil xel ne dogalub suñu borom la. yàlla moo séddale wërsëg yi, jox ñi tuuti, jox ñi lu bari, xañ ñii. kon bu kenn jàpp ne doomu aadama moo la xañ wala sa mbokkum jullit. kenn ku ci nekk na sa wërsëg toll ci xudratullahi law iradatihi, dogalub suñu borom bi subhanahu wa taala. moo tax suñu borom wax ne wallahu faddala ba'dukum ala ba'din fi rizq. yàlla nee na maa gënale wërsëg yi, jox ñii lu bari, jox ñii lu yam, xañ ñii. kon loolee ñu jàppe ko mbirum borom bi subhanahu wa taala. bu boobaa nag ci biir aaya yi ci mujjantalu aaya ba kenn ku ci nekk la la yàlla jox téye ko ca dolli sa gëm ca bañ cee weddi yàlla. afa bi ni'matillahi yashhadun, ndax da ngeen ni weddi xéewali borom bi subhanahu wa taala. te léeg-léeg ñu dégg ay kaddu yoo xam ne ab jullit da koy wax jàpp ne yàlla da ko fàtte. day naan yàlla man ndax man yàlla damaa fàtte, li tax mënumaa am, li tax su ma wutee du ma am, su ma jaayee du ma jarle, su ma defee dangama nangam. jullit buy xool foofu rek léegi-léegi sa gëm day wàññi ko. waaye da ngay xool ne yàlla moo sàkk ñëpp, kenn ku ci nekk la war ci yow mu def ko. bokk yi yàlla nag jox la alal nga mën a génne asaka ba noppi génne woo asaka daa bokk ci bakkaar yi mag yi. bokk na ci bakkaar yi mag yi mooy yàlla jox la alal mu am nisaab nga mën a génne asaka ba noppi génne woo asaka. loolu bokk na ci bakkaar yi mag yi, waaye bokk na ci li nga xam ne day rekki ngëmu jullit bi ci kaw suuf. waaye bokk na ci li nga xam ne tamit suñ borom dig na ci, daal na ci ki nga xam ne moom la ko yàlla dogal mu am ci moom mbugal moo xam ne mbugalum àddina la, ak mbugal moo xam ne gannaaw bu faatoo la doon, ak pertaanga goo xam ne dana ko jur boobu ëllëg yawmal qiyaama akbar. bokk na ci mbugal moomu ki yàlla jox alal mu bañ a génn azaka, barkeb alal ji day dañ. maanaam yàlla day nocc ci barkeb alal ji ci moom. bu fekkee ne am nga loo mën a génn azaka, waxtu azaka jot génne woo azaka, yaa xam waxtu woo amee woon sa alal ba mu noppi nga bañ ko, su boobaa barkeb alal ji day dem. ñaareel ba mooy
yàlla dana waralit alal jooju nga yor te bañ cee génne asaka mën naa am alal ji yàqu mën naa am alal ji yàqu te bokk na ci li yàq alal yi nit moo xam ab commerçant la wala ku mën a doon ñu jekk-jekk alalam yàqu moo xam dafa tàkk moo xam dafa perte dégg nga moo xam lu ca am lenn léegi-léegi la koy waral mooy ñàkk génn asaka moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon bépp alal joo xam ne dafa sànk moo xam ci jéeri ji la wala ci géej gi dara waralu ko lu dul ñàkk génn asaka ma talifa maalun fi barrin wala bahrin illa bi xabsi zakat bépp alal bu yàlla jox nit ki ba noppi mu mat nisaa mu mën a génn asaka génnewul asaka moo xam alal ji dafa sànk ci géej gi wala ci jéeri gi wala lu ma doon su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dara waralu ko lu dul ñàkk joxe asaka ndax asaka ji nga nekk ji nga war a génne ci sa alal yow moomoo ko boo ko lekkee lekk nga riba ñeneen la ko yàlla jox ci am ba waxtu asaka jot mu war a génne asaka ba nag bañ a génne asaka jot defaa ko ci alam ma ngay dunde waar riba ndax li tax mu dunde waar riba lam boole waar ci alalam moomu ko am na ñu ko yàlla jox loole nag bu bëlbati koo duggalal ko ci biir alalam ma ngay lekk riba loolu it commerçant yépp war nañ cee bàyyi xel ma waral alal jooju bu joxe sa wàcc sa alal rek mën naa yàq sa alal bokk na ci mbugal yooyu nga xam ne yàlla da koy teg ci yàlla jox ba nopp mën a génn bañ a génne asaka mooy rëbbum yàlla mooy yàlla da lay soro ni ab yërmandeem maanaam ci yàlla jox mu war a génn asaka te génnewut yërmande yàlla da koy sori du ko am mukk ndax moom yërmewut ndax yàlla da koo jox ngir mu génn asaka jooju jox ko ñu mu tudd ci alquran léegi mu téyewaat loolu moom kon léegi yërmande ji yàlla yërëm ci moom yërëm ko ñu ko war a jox su boobaa yàlla day téye yërmandeem ci moom kon loolu it bokk na ci mbugal yi yàlla di mbugal borom alal yi ma waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sun borom rëbb na koy lekk riba ca muy riba na koy moytandiku gaa yi nag nu ma ko amee baax na fu ma ko amee baax na léeg-léeg nga dóor wu njiñ nit wala nga trian wala nga wax lu du dëgg ba jot ci alal ja loolu lépp alal joo xam ne alal riba la wala ñu dénk la alal nga lekk alal ja dégg nga wala nga wax lu dul dëgg ci kaddu gi ba jot lépp ci nit ñi nun amee rek baax na nun ko amee baax na fu ko wute baax na xamuñu nit ba xam daggan na wala dagganul am na ci ñoo xam ne seen rodo rek seen rodo lañ jël di rodo rek moom xooluñu lu daggan xooluñu lu xaraam benn ñu jaay dorog wala ñu jaay sàngara dégg nga wala ñu jaay cigarette wala ñu jaay yeneen yoo xam ne lislam da koy tere su boobaa ñoom nañ koy dundal seen njaboot di leen dundal lu xaraam ñan koy jox te xamuñu ko mën nan koo lekk waaye bis bu nga xamee nan leen wax ne lii ngeen ñu jox kat dara baaxu ci bu boobaa ñoom ñu bañ koo jëlee ci waaye jël alal joo xam ne bokk yi cosaan la dara baaxu ci moo xam dorog la moo xam yamba la moo xam leneen la moo xam lu bon lay jaar moo xam ci ay naxaate ak yu mel noonu ba noppi yow nga xam ne kii li muy liggéeyee lu bon képp la ca bu la joxee nga jël su boobaa rek yow war ngaa mën a wax ak kooku bu fekkee ne yaa ko jur bu fekkee ne sa taalibe bu fekkee ne sa ku mën a doon su boobaa bul am kersay na ko bàyyi li ngay def dafay def leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alal jooju yépp ma tudd ci xeetu mel noonu ajiwul Makka tëkkul jabar te bokkul juma deful fi sabilillah dundalutum jaboot te ñu ci baree bari léegi-léegi ñu jëfandikoo alal jooju ci loo xam ne dëgganul kon riba baaxut beneen bi ci des mooy kiy lekk riba ak ki ko koy lekkloo ak kiy seede ak ki ko koy seede ak ki koy bind ñoo yam ci bàkkaar bi nan koy moytandiku xadis ba lu mu mujjee mooy a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñu ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lundi bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu muhammadin wa yàlla rëbb na kii jëmu tuñ waxuma jëmum siñ nag dagan na jëmu tuñ ak ka ko koy jamal kon yooyu yëpp ci la bokk la xadis ba mujj ba tey mooy ak ki nga xam ne yàlla daf koo jox alal mu bañ a génne asaka kon yooyu nan koy moytandiku bu baax a baax bokk na ci mbugal yi yàlla di mbugal borom alal yi te war a génne asaka bañ ko mooy su borom dafa leen nuraleeg yéefar yi yàlla dafa leen nuraleeg yéefar yi su boobaa nag suñu borom nee na képp koo xam ne
yàlla daf laa dénk alal nga bañ koo génne yaa ngi musrik yi ñëpp yaa ngi musrikuuna yéen a yem moo tax mu ne wa waylun lil musrikina alladina laa yutuuna zakat wa hum bil axirati hum kaafiruun toroxtaange ñeel na way bokkaale yi nga xam ne duñ génne azaka ka fekk yàlla jox na leen lu tax ñuy génne azaka te bu boobaa bu ëllëgee wa hum bil axirati hum kaafiruun wa hum bil axirati hum kaafiruun ñooñee li tax ay yàlla indi aay bi suñu borom da ciy ñuurale ñi nga xam ne yàlla da leen jox alal ba noppi donte ay julli la ba noppi ñu mën a génn asaka su boobaa ñoo musrik yi ñooy am man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku nuru aw nit ñu boole la ak ñoom léeg-léeg gisoo nit koo xam ne ak col ci lay col ñu nuru ko nangam léeg-léeg nit ki col américain ñu ne kii am américain la col gaa tax wala nga sol goo xam ne solu tubaab la ñu ne kii ab tubaab la wala nga mel ci ko joo xam ne nangam loolu nuru gaa tax waaye lu waay nuru wu duñ la ca boole ba tax mu ne man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum bokk na ci li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne mbugalum ki yàlla jox mu bañ a génn azaka la mooy da koy xañ bu ëllëgee ramum yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ki war a génn azaka yàlla jox ko mu bañ a génn azaka su ëllëgee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ko ramm kon képp koo xam ne bëgg nga yàlla bañ naa xañ ramum yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam su boobaa na ngay bu la yàlla joxe alal na ngay génne azaka bokk na ci kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam nee na ki yàlla jox mu bañ a génne azaka nee na bu yowmal qiyaamate doqam gi suñ borom da ciy teg lu mel ne ak giléem wa ala raqabatihi ba'ir ko giléem maanaam da koy comme jigéenu giléem googu noonu muy mel noonu la yàlla di def jëmmam jooju kon nag mbokk yi nañuy bàyyi xel ne azaka lu am solo la ci alal di ko génne dana barkeel alal ja dana ko gën a maanaam laabal ndax kii wut mënut a war na lépp ma xalaal lépp ma dagan ndax gaa yi bay léegi bayetun yi ci bari dañuy lijjanti rek gaa yi nag leneen alal duñ ko liggéey dañ koy lijjanti képp koo gis muy wax loolu ci sàcc la jëm lijjanti alal moom ci sàcc rek ndax la ngay lijjanti léegi-léeg nga lekk loo xam ne moomoo alal des koy liggéey mais kenn du ko lijjanti bokk na ci mbugal yooyu nga xam ne société bépp ñoo tey bokk yam ki yàlla jox alal mu bañ a génn azaka yàlla mën a cee téye ab tawam ba du taw ma waral azaka génn ko lu am solo la ma waral ku yàlla dimbale nga man ko dee ko def yàlla mën na cee téye ay at ndox du wàcc ci kaw suuf te loolu su boobaa loraange la ci mujtama bépp ma waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sun borom bu fekkee ne doona dem ba nit ñi bañ a génne azaka mu téye tawam saa yu tawee da ngeen xam ne bàyyi mayee tax mu taw waaye nit ñi tax mu taw te dara waralu ko bu boobaa ñu xam ne ñàkk a génne azaka moo koy waral moo tax ma ne wa fii walam yamna'u zakata amwalihim illa muniu alqatra min alsama wa lawla albahaim mu ne bu di woon bàyyi may kat lam yumtaru du taw yàlla du taw mukk ci kaw suuf te loolu ñàkk a génne azaka da koy waral beneen bi ci des mooy mbugalum nay baaxut léeg-léegi nit dana am alal nay nag baaxut képp ku nay sore nga yàlla am na xadis boo xoon ne ki tabe xaribun min allah dafa jege yàlla waaye ki nay baidun an allah dafa sori yàlla kon bokk na ci li nga xam ne maanaam mbugal la ci ki yàlla jox alal mu bañ koo def mooy nay dana ko jural ñàkk a génne azaka moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku yàlla jox alal mu bañ a génn azaka bu yowmal qiyaamati akbar nee na suñ borom day jot jaan joo xam ne jaan ju ponkale lay doon yor ay sàllam di ko matt ak a xuri naan ko man maay sa alal ji nga amoon yàlla joxoon la ko ba noppi nga bañoon a génn ak ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla jox man jaan ji lii mooy li ma yàlla digal ci yow ma di ko def ana maali ko la koy wax man maay sa alal kon nag lu mat a bàyyi xel la moo tax nag yàlla wax na ci alquran lu baree bari di artu ci azaka boo xoolee alquran aaya bu yàlla subi ci julli rek teg na ci daanaka zakat ngir importance bi mu am su boobaa nag ñun ñëpp comme su mën a doon soo amee nisaab loolu war na la ñaari xadis yi li mujjante la mooy
bu njëkk bi yonent bi sax dafa xam ne képp ku yàlla jox kën mooy trésor wala alal mooy mën nañu ko tudd yëpp ba noppi doo joxe azaka ja nee na su àllëgee suñu borom dana la lakk ci sawara jahannama boo xam ne day lakk sa genn wàll lakk sa jës ba lépp xam ñu daan lay beesalaat lakkaat ba lépp xamaat ñu daan lay beesalaat ba koroog suñu borom di atte doomu aadama yi dégg nga léegi-léegi alquran di wax waa sawara kullu ma najidat junubuhum baddalna lahum junub li kay yaduqu al adab saa yu ñu leen lakkee ban xam rek yàlla da leen indiwaata seen yaram mu bees wan amoon ngir ñu mën a mos mbugal mi kon nag loolu ku yàlla jox alal dee ci bàyyi xel xadis bi ci mujj mooy ki yàlla dénk ak jur moo xam giléem la wala nag walay xar dégg nga wala yu mel noonu jur yi ba noppi mu mat nisaab nga bañ cee génn azaka ndax ki am ñeent fukki xar war naa génnem xar ki yàlla joxub jur nag mu bañ a génn azaka yonent bi sax nee na boo léegi jur yooyu suñ borom day xool yi ca gën a rëy gën caa duuf mu saxal leen ay béjjën ñu lay dañ dina mbëkk seeni béjjën jël seeni we dina xuri dégg nga saa yu la mbëkkee ba xuri la ba nga soppi ko yàlla beesalaat la melal na nga mel joñaat la ñooñu ñu jël mbëkk ko xuri kon nag yéen borom alal yi yàlla def ngeen am ko te man ko kenn ko ci nekk weer wala ko yàlla defalu nga am ko man ko bu dellu see génneel sa alal jooju azaka jox ko ña nga ko war a jox ñu ko war a jox nag sóorum Tawba tudd na ko muy juróom-ñaar ñooñ wala juróom-ñett innama sadaqat lil fuqara wal masakin bana aaya ja jeexee ñooñee nga xam ne ñoom la ko l'islam sant ngeen jox leen ko azaka tamit bokk yi bu la neexee boo koy génnee tàmbale ci say bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam da ngaa génn azaka jox ko say bokk ca ñu yeyoo ko maanaam bokk yooyu nag mooy bokk ya nga xam ne dundaloo leen lekkuñ sa dépasse yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne da nga ci am ñaari yoon da nga ci am yoolub doxu bokk da nga ci am yoolub joxe azaka yàlla noonu yàlla may alal ju ñuy génne azaka alal ji timi yàlla na ko yàlla di laabal fi ñu koy sàkkoo fu ñu koy wutee lépp yàlla na suñu borom dogal ñu mën koo am nam ko bëggee yàlla noonu yàlla musal ci alali sàcc alali njuuj njaaj alali trian alali ñàkk wax dëgg yooyu yëpp nga xam ne jamono ji daanaka gars yi dañ naan boo mënul yooyu doo am alal yàlla na ci yàlla musal bi jaay rasulullahi sallallahu taala wa sallam qulu qawli hada wa astaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iri muslimina amin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñu ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lundi bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu محمد